est-ce que mos na laa dal nga jënd marchandise boo xam ne soxla woo ko dëggantaan wala nit demandé la dara nga d'accord ci te bëggoo ko woon def wala da ngay jéem a convaincre nit ñi ci ñu jënd marchandise booy jaay nga def lépp loo mën sottiwul. tey di nga comprendre lan moo waral loolu. tey li ñuy jàng arme la boo xam ni mën nga koo utiliser pour am li nga bëgg. mën nañ ko utiliser aussi ci sa kaw pour am liñ bëgg ci yow. tey convaincre la ñuy jàng ak manipulation. nan ngay def ba convaincre nit ki ci li nga bëgg. 4 secrets psychologie lañ la indil pour convaincre képp koy jëflanteel. de vrai vidéo bi bëgguñu ko woon dugal YouTube. parce que dafa am ay mbir yu dangereux yu ci nekk. bu ngeen seetaanee vidéo ba mu jeex di ngeen comprendre li tax warul woon a dugg YouTube. di ngeen comprendre aussi li waral vidéo bi. ñu ngi leen di fàttali aussi ñoo ngi en promo ci suñu formation yi. tey le 29 ba mardi le 1er. ci 4 jours yi yëpp formation Alibaba bi au lieu 25000 12500 lay doon. formation crypto-monnaie bi au lieu 30000 20000 lay doon. mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. gars yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi. ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. tey dañuy jàng 4 principes pour convaincre képp koy jëflanteel ci lépp loo bëgg. principe bu njëkk bi mooy principe de contraste. loolu mooy bu ñaari mbir wutee ci ñun dañuy jox deuxième bi dayo bu ëpp bi mu am en réalité. exemple boo nekkoon jaakatu yére ngeen ñëw sa place bëgg a jënd costume ak chemise. costume bi nga koy jaayee 50000. chemise bi nga koy jaayee 15000. ban la ko war a njëkk a wan ci ñaar yooyu pour convaincre ko ci mu jënd ñaar yëpp. xalaatal ci réponse bi 5 secondes. félicitation bu fekkee cos bi nga wax. magasin yu mag yëpp noonu la ñuy def bi gën a cher lañ lay njëkk a wan. parce que bu nit ki jëndee cos bi ba pare bu ñëwee ci chemise bi prix bi day yomb ci moom. comme jënd na léegi cos buy jaar 50000 chemise buy jaar 15000 du cher ci moom lool. bu fekkee nag da ngaa def contraire bi wan ko chemise bi ba pare. chemise bi mën naa cher ci moom. mën ngaa naxante nag ba jaay ko ko. waaye lu jafe lay doon nga jaay nit luy jar 15000 pare bëgg koo jaay luy jar 50000. bàyyil xel ni chaque jour nga jóge ci kaw wàcc moo gën a yomb nga jóge ci suuf dem ci kaw. exemple boo doon yëkkati 10 kilos nga ñëw rek yëkkati ko directement mën naa diis ci yow. mais bu fekkee da ngaa yëkkati 50 kilos ba pare doo koo yëkkati 10 kilos yi day mel ni day gën a oyof ci yow. et pourtant même poids bi la waaye li nga njëkk a yëkkati lu diis mooy def différence bi. benn société immobilière dañ doon utiliser stratégie bii. li ñu def mooy dañoo préparé woon liste kër yi ñu daan jaay. ñu tegoon ci kaw ñaari kër yoo xam ne rafetul lool ñu def ko prix bu gën a cher. bi ñu laajee courtier bi lan moo tax ñaari kër yooyu rafetul ba pare gën a cher yeneen yi. mu ni ñaari kër yooyu société bi da koo jënd bàyyi ko noonu du pour jaay ko client yi. juste dañ leen koy wan pour ñu comparer ko yeneen kër yi ko dàq gën koo yomb prix ci liste bi. c'est-à-dire boo gisee ñaari kër yu cher te rafetul. nga ñëw ba ci suuf gis kër goo xam ne moo dàq moo gën a yomb. loolu day am jeexital bu muy bàyyi ci yow. mën nañ continuer exemple yu bari la. tey buñ la informé woon ni la perte nga 10 millions yi nga dajale woon yëpp. dikkaat ni la non 5 millions nga perte dese nga 5 millions. alhamdulilah ngay wax pourtant nouvelle bu naqari la. waaye da nga koo comparer ak nouvelle bu njëkk bi moo tax mu oyof ci yow. perte 5 millions moo gën a oyof perte 10 millions. deuxième principe bi mooy principe échange. liñ ci jublu mooy bu la nit defalee njëkk yow it da nga koy bëgg a fay loolu. bu la nit joxee cadeau sa anniversaire yow it da nga koy jox cadeau bu anniversaire. bu la nit invité tey ëllëg da nga koy invité. jaaykat yu bari dañuy faral di utiliser méthode yooyu. surtout ñiy jaay ay lekk comme ay ngatoog yu mel noonu. booy jënd dañ naa la kaay ñam bu neexul nga bàyyi. en général boo xasee ñam di nga jënd même bu la neexul. parce que boo ko jëndul da ngay am benn zaaru kersa boo yëg. te dépenser sa xaalis ak sa conscience tranquille moo lay gënal sentiment boobu. moo tax en réalité boo bëggul jënd doo ko bëgg a ñam. yamul nag ci ñiy jaay lekk kese. léeg-léeg nga dugg ci magasin ñu dalal la may la ndox waxtaan ak yow. da ngay dem ba yow boo jëndul ci magasin bi doo nekk à l'aise. principe boobu nag principe bu tasaaroo la ñëpp koy utiliser parce que. politiciens yi dañ koy def bu seen élection yi jub see. mooy dañuy dem ci nit ñi intéressé wu ci ñoom jox leen importance. yenn saa yi sax ñu jox leen xaalis pour rek ñu voter leen. ba ci taalibe yi yalwaan sax dañuy utiliser méthode boobu. bu nekk dañ la laan yalwaan nga sarax leen ñu ñaanal la. léegi boo demee fu mel ni garage dañuy taxaw ci oto yi di ñaanal nit ñi bañ mujj may leen même mu fekkee sax na dañu ko woon. parce que day dem ba seen ñaan yooyu doo ko mën a muñ. moo tax boo yorul loo joxe sax da nga leen di dagg doo bëgg ñu àggale. c'est sûr que ni stratégie boobu mi ngi dox ci ñoom. benn boroom xam-xam européen daf doon nettali histoire bu mel noonu. nee na ci première guerre mondiale bi am na benn soldat allemand ay supérieur am dañ ko santoon benn mission. mission bi mooy mu yoot dem ci kàmb yi gaa yi doon gas pour jàpp benn soldaaru ennemi bi. parce que kàmb yu bëri yi ñu gasoon moo tax armée allemande bi mënul woon jàll. soldat bi mu demee dafa bett kenn ci soldaaru ennemi yi muy lekk mburu. yorul woon arme ci loxoom. léegi mu tiit xamul lu muy def mu jox ko ci mburu mi mu yoroon. nee na bi mu ko joxee soldat allemand bi dafa tourné def ko dara. parce que dem dékku koleeru ay sayfam moo ko gënal mu jàpp soldat boo xam ne da koo defal teraanga. principe essence bi am na beneen yoon buñ ko mën a utiliser tamit.
mooy li ñuy wax concession mooy nga demander benn affaire bu rëy wàññiwaat ñëw ci lu gën a ndaw. dal na ma fan yi ak benn jigéen bu doon wër di jaay mooy jaaykatu promo yi dafa ñëw di ma présenter produit mi jaay bi ma nee ko ma soxla ci produit mi jaay mu ni ma kon jëral cuuraay bant bi jënd naa ci ñaari paquet te utiliser wu ma ko parce que ma ci woon benn soxla bi ma commencé gëstu ci sujet bii laay soog a comprendre ni principe bii la utiliser xawma ba xam na ko wala déet. dafa jóge ci demander ma lu rëy ñëw demander lu gën a ndaw méthode boobu nag mën nañ koo utiliser ci domaine yu bari. misaal bu fekkee da ngay yokkalu salaire demander salaire bu rëy en général sa patron day bañ proposition boobu léegi wàññi googu ngay wàññiwaat loolu nga demandé woon day mel ni teraanga la boo ko lebal moo tax moom it dina nangu yokkal la dara ci sa salaire bu njëkk ba. jaaykat yu bari dañuy utiliser méthode boobu sans sax ñu bàyyi ci xel da ngay ñëw di jënd téléphone exemple man la 300 000 lay jar nga ne ma cher na ma ne la jëlal 250 000 léegi ñuy waxtaan ba ma ni la indi 200 000 nga ne ma 150 000 laa man la 300 000 laa la waxoon wàññil naa la 100 000 yow boobu ba léegi nangu woo yokk dara léegi da ngay commencer di wax ci sa xel ni comme diwee ne 300 000 ba 200 000 man tamit naa def effort yokk dara bu ko defee nga ne léegi defal ma ko 180 en général boo waxee loolu jaaykat bi da la koy jaay wàcc jëm wàcc moom jóge ci 300 000 ñëw ba 200 000 loolu moo lay pousser ci nga def effort yokk 180 donte 150 nga préparé woon exemple la rek nag. troisième principe bi mooy preuve sociale liñ ci jublu mooy jeexital bi société bi di am ci yow tey exemple boo demee marché di jënd nga fekk ñaari bitig yu jàkkaarloo bokk même marchandise bu ñuy jaay benn place bi fees dell ñëpp di ko rang beneen place bi amul client kenn nekku fa automatiquement da ngay jàpp ni ku njëkk gi moo gën a baax la lu muy jaay wala moo gën a yombale et pourtant en réalité mën naa bañ a demee noonu. Kevin Robert da doon wax ni 95% ci nit ñi dañuy toppe rek 5% ci ñoom ñooy sos dara. bàyyil xel ni nit ñi ak preuve boo leen mën di tegal ci àdduna li nit ñi def moo leen di gën a convaincre nit dafa yomb a influencer surtout nag bu dee loo xam ni mbooloo koy def. am na benn gëstu bu borom xam-xam yi defoon dañoo jël kenn nit mu taxaw ci trottoir bi di xool benn place ci asamaan si mu taxaw fa lu yàgg nit ñi di ko romb kenn amul ci moom soxla borom xam-xam yi doon def gëstu bi yokkaat yeneen ñetti nit léegi ñuy ñeenti nit ñoom ñëpp ñu taxaw rek di xool benn place ci asamaan si. nit ñi romb mujj ku ñëw da ngay ñëw yow it taxaw di xool yàggul dara ñu doon ful ñoom ñëpp ñu taxaw di xool asamaan si ñaata yoon la dal nga romb benn place nit ñi bari yow it nga ñëw taxaw te xamoo sax lu xew. principe bii moo tax politiciens yi di fay nit ñi xaalis ñu dajaloo ci benn place non seulement loolu day wane ni am nañ mbooloo waaye day influence tamit nit ñi koy gis pour ñu ñëw. am na ñoo xam ne buñ gisee ni ñëpp génn nañ ñoom it dañuy bëgg a génn tey boo dee jaaykat nga yor ñaari marchandises yoo xam ni ñoo bokk qualité te prix yi soreewul boo waxee client bi ni ko bii moo gën a xew wala moom la nit ñi gën a jënd yaa forte chance que boobu lay jël parce que ñun nit dañuy bëgg di nuroo ak ñeneen ñi dañuy bëgg mel ni ñeneen ñi mel di def li ñeneen ñi def loolooy tekki génération boo dem en général ñooy bokk nu ñuy solo ba ci sax ni ñuy waxee léeg-léeg ak mots yi ñuy utiliser. quatrième principe bi mooy principe rareté benn boroom xam-xam da doon wax ni li tax ñu bëgg dara mooy ñu yaakaar ni mën nañ koo ñàkk. bu dara raaree ci suñuy bët wala ñu yaakaar ni buñ ko ñàkkee mënuñu ko amaat dañuy def lépp lu ñu mën pour jot ci loolu. looloo tax ngay gis jaaykat yi di wax ci benn marchandise ni li ci des bariwul wala quantité bi dafa limité. liñ ci jublu mooy def ci sa xel yow client bi ni dafa raar wala bu la rëccee doo ko amaat. bu ko defee loolu da lay pousser ci nga gaaw jël décision balaa lay opportunité bi di raw. mën naa am nag liñ lay wax dëgg la comme mën naa bañ a nekk dëgg. ak lu ci mën di am benn objectif la am. mooy convaincre la ci ni produit bi dafa raar pour yokk valeur am ci say bët. am na boutique yu utiliser stratégie boobu. client bi day ñëw di wër benn marchandise sonn ci. bu ko defee jaaykat bi ni ko benn bi ci desoon yaakaar naa jaay naa ko. client bi day commencer di am désespoir. noonu la jaaykat bi wëri wa si yàgg mu ni ko des na benn pièce. léegi comme client bi moom jàpp na ni benn pièce booboo ci des. da koy jaral mu fay lu cher pour jënd. parce que pour moom bu ko bàyyee keneen di koy jënd te bu boobaa dootu ko gisati. pour stratégie boobu dox nag faaw produit bi nekk lu raar. am na benn société bu doon defar oto. dañoo xëy bis génn communiqué ni modèle oto sangam dootuñu ko liggéey. parce que vente yi dafa bariwul woon. bi communiqué bi génnee demande yi ci oto bi dafa yéeg lu baree bari. li ko waral mooy nit ñi xam nañ ne bu leen xasee rëcc dootuñu ko amati beneen yoon. principe bi am na beneen yoon buñ koy utiliser. mooy bañ a perte sa liberté. am na benn gëstu buy wane ni nit loo ko gën a tënk. wala nga gën koo menacer ci benn mbir day gën a bëgg mbir moom. te habitude boobu nit ki da koy teel a développer bi muy am 2 ans 3 ans. jëlal benn xale nga jox ko fawukaay yu bari. nga tere ko ci benn wala nga jël benn jox ko moroomam.
fawukaay boobu nga ko xañ lay def lépp lu man pour jot ci. jaral na ko mu jooy suba ba ngoon waaye dootul bëgg benn fawukaay bu dul boobu. dama yaakaar ne loolu ñun nit dañ koo doon ci suñu maam Aadama bi ko yàlla dugalee àjjana ak li nekkoon àjjana yépp genn garab la ko ci terewul mu lekk ci garab googu ba yàlla wàcce ko ci kaw suuf. nit moo bindoo noonu lépp luñ koy tere day mel ni day am lu ko ciy poussé. léeg-léeg dañuy def erreur ci suñ communication léeg-léeg dañuy bëgg a tere nit ki dara mais niñ ciy waxee ak moom moo koy poussé ci mu dem découvrir loolu. comme yenn kuréel yi ñu faral di xeex ci société bi façon bi ñu leen di xeexee moo leen di defal promotion sans sax ñu bàyyi ci xel. encore une fois nit ki saa bu sentir ni liberté am dafa menacé wu day fipp. réew yu bari yu tàkk wala mu am ay crise looloo leen ko yóbbee. gars yi tey foofu la ñuy yem ak yéen ñu bari ñoo ngi doon laaj fu ñu nekkoon lu tax ñu ko def vidéo waaye alhamdulilah ñoo ngi ci jàmm bu baax. dañu doon liggéey ci benn programme bu tudd le code de commerce. d'ailleurs vidéo tey bii ci programme boobu la waroon a bokk. foofu lañ ko gën a yaatalee parce que technique yëpp mënuñu ko woon def en public. formation la boo xam ne dañ ciy wax ci lépp lu jëm ci wàllu commerce. moo xam ci mindset, gérer société, marketing, convaincre, manipulation, technique de vente. bàyyiwuñ ci dara lu jëm ci wàllum jënd ak jaay. alhamdulilah sori nañ ci trop incha allah dinañ ko lancer ci mois d'avril bii. mën ngeen intégrer suñ seen WhatsApp bi pour buñ ko lancer ngeen bokk ci ñi koy njëkk a jot. lépp luy information bu ci jëm dinañ ko dugal foofu. lien bi mi ngi ci description bi ak ci premier commentaire vidéo bi. ñu leen di fàttaliwaat ñoo ngi en promo ci 4 jours yi. tey ci samedi bi le 29 ba mardi le 1er. ci 4 jours yi yëpp formation Alibaba bi au lieu 25 000 12 500 lay doon. formation crypto-monnaie bi au lieu 30 000 20 000 lay doon. mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. di leen fàttali aussi ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. jaa ngeen jëf.